C'est rapidement. Bon, pour ne pas trop abuser, non. Non, parce que aussi, bu doon xamoon naa dëggantaan 100% Papa Thione kon heure bi wala moo faatu du ma dese dara. mais Wally Seck lépp laa koy jox lépp ba dese 0 0 0. lépp la ko war a jox mais Wally Seck ñu gis ñu ne le chanteur du peuple Wally Seck bu yàggul dara bi mu demee ci seen Sénégal gis ngeen li mu ko woy boo leen jàppee ma jàpp musique bu jëm kanam est-ce que jamono ji mun naa ne challenge bi nekkatul sur le plan national jamono ji loolu est-ce que message ñëpp a war a taxaw ginnaaw Wally comme Sénégal li mu demee Coupe d'Afrique wala mondial yëkkati drapeau bi est-ce que jamono ji jotul ñëpp jàppale Wally Seck mu dem jël raay yoo xam ne nii ay nawleem ñu ngi koy jëli di ko yóbbu sa kër. waaw je pense qu'on est en train de le faire les Sénégalais sont en train d'aider ils sont en train d'appuyer et il y a pas que Wally fii ci waykat yi il y a plein d'artistes ñun ñëpp la ñu war a jàppale ah l'essentiel mooy ku xewle ku war a am bés ku war a def dara ñu jëmal ko ah jàppale artistes yëpp vraiment man mon souhait c'est pas actuellement c'est pas de monopoliser la musique sénégalaise non. waaye dafa dig Sénégal disque d'or. waaw mais dina ñëw inchallah bu ñu jàppale artistes yëpp dañu jàppale artistes yëpp parce que c'est normal c'est la culture sénégalaise qui gagne man je n'ai rien à perdre yàlla xam na loolu. man ce que je vise c'est de conquérir le monde conquérir l'Afrique actuellement j'ai besoin de l'Afrique Afrique laay seeti ba pare parce que moo ma gën a ñor. inchallah. waaw kontaan. dolli siyaar papa. maa ji naka moom. nice. mais waa Sénégal sell ak info ñu ngi lay ziar baax waay. waay dinaa leen di fay maa leen di fay. waaw maa ngi soog a teew affaire bu nice la di wax di remercier gars yi yëpp gars yi teew si affaire bi yaa ngi comprendre. mais Sampouz non ba nga tege si yoon fan la war a football si Mbalax Mane wala sa bëri ndax gars yi nee nañ waaye question boobu mu ngi gën a bëri de. gars yi nee nañ rawaare sax mais yàlla baax na kon bàyyi kon tey maa jox may arbitre bi boog. mais Sampouz ñu gis nga am événement le 31. waaw na nga mën wax si événement bi. waaw noonu la demee nag di jox gars yëpp rendez-vous incha allah 31 décembre. Sénégal booy seen doom moo xewle jeunesse bi moo xewle pour ñu wane suñu bopp incha allah. mais Sama lan lay waxal ak waa Diamaguène. waaw di wax waa Diamaguène Sénégal booy la seen doom moo xewle le 31 ñu préparé waajal ko incha allah doole. Sama di maanaam andi. maa di mu ngi ñëw. mu ngi ñëw pour l'instant maa teewal gars yi. gars yi nee nañ Sama daa am xaalis bàyyi gars yi Sama. bi bër ma ne rappeurs yi dañoo fuuy man man dama doon làqatu rek mais malax mala dama leen di jël rek waaye xoolal sama xol tàng na jër. on a ziar naa la. delloo ziar. mais mën nañ xam maanaam sa gis-gis si initiative bu rafet bi malax maan ak rappeurs yi. waaw rafet na bis bi rafet na d'autant plus ñu tuddee ko sunu papa bu génn àdduna donc juste loolu noonu rek dafa rafet bu ñu defoon loolu rek sans football sax day rafet donc rafet na ba pare quoi. mais yow même boo joué si malax maan yi du la mere de parce que ñu bëri ñu ngi lay jiin loolu. amul problème bu ma malax maan yi jëloon fay ma xaalis ma ñëw taggal leen 10 fu waral leen. mais on dirait mën naa xam sa relation xale yu jigéen yi. xale yu jigéen yi. waaw. lan la may xale yu jigéen yi di wut. bool bandi jox la ci kawam. Jaaman li mu nekk ruubee naan ay woo maan yi di bandilu. lan la mooy sama relation ak xale yu jigéen. mais yow Jaaman yow malax maan la yow waroo football si rapport yi. man yow malax maan nga wax. lu la nga def man malax man. waaw man fépp laa ne. merci mais Dia. mën naa xam mais Dia mën naa xam sa gis-gis yi initiative bu rafet bi mbalax man ak rappeurs yi. mu nekk affaire bu nice loo xam ne nii mooy loolu day boole donc di wax di lancer appel pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo génne violence di leen wan ne leen donc lii mooy fair play lii mooy Sénégal ñun duñu ay bandits duñu ay être jeune ça veut pas dire que nekk impolitesse tu vois. mais Dia noo gisee la feego ñu tuddee ko Papa Thione. waaw mu nekk lu nice mu nekk monument nekk koo xamante ni yóbbu na musique Sénégal fu ne tu vois mooy loolu donc xam nga bu ñu ko tuddee tey rek c'est quelque chose d'extraordinaire. tey bu ñu nee sport dañu naan kaf foore waaye fu mu nekk nii mu mel ni sport bi jaxasoo na lool violence bi bëri lool naka nga jàngatee. mais mooy comme ni ma la wax rek ne la lii c'est des exemples à montrer pour wane ñëpp que ni sport kaf foore la nekkul loo xamante ni dañ ko war a utiliser
ci ay fin wu violence ak yooyu quoi na gars yi delloo si waat seen xel xam ne xam nga loolu la quoi amul ay affaire de tey jii fii koo fi gaañ affaire de nawetaan koo fi gaañ di nga tasanteeg moom wala yaayam tasanteeg yow wala mbokk am loo rus xam nga kon jaru ko parce que nit ñi di si perdre seen bakkan donc mooy loolu. mais Dia mënuñu la bàyyi laaj sa album bi Abiyo bi Dia album bi Abiyo bi Dia ak album bi Abiyo bi lan nga la si mën a wax. toj na kay si gaawaay waay. waaw rang muy gaaw. mais Dia yow nga takk jabar xaal ba takk jabar naanu si gaa góor day gaaw. mais loolu baax mais parce que mais góor dafa war a gaaw kat kee. mais Dia ban événement ngay wax. 24 décembre incha allah Diourbel ak beneen tournée nationale ñu ngi ñëw Grand Théâtre xam nga ak ay showcase yi nga def ak ay big thing yokk si rythme wax yëpp Diop. waaw ñu taxawal nag borom Iba Mar Diop borom Medina borom yaa ngi baax. temps yi xew trop si jamono El Hadj maa ngi leen nuyu. waaw maa ngi lay fay Weuz di nuyu waa Sénégal 7 ak waa info réew mi di leen ñaanal bu baax di leen wax kontaan naa trop ci interview. mais El Hadj amaanaam ñun yàlla def ñu juddoo Medina ñun doo bële su ñun El Hadj mi ngeen di gis ay jamono coowal Canabasse 5e underground El Hadj mi sonaloon trop Canabasse trop El Hadj la ma waral lool. yow lan nga ne yow yaa yàgg de. mi naa la juddoo. non waaw mais ku dégg coow boobu di nga déggoon coowu Canabasse 5e te ku xamoon 5e à l'époque mooy Medina donc ñun dañoo mës a xeexal Medina mais comme boog passé na kenn du. mais léegi El Hadj xale màgg na. waaw xale moom màgg na moom parce que instant yii mën naa wax maa leen teel drapeau bi di ñaan yàlla yéen boobu oyof lool ci man. mais El Hadj nga tëgg fii mu nekk dóom waa Medina wuy si la El Hadj la ngay mën a gisee loolu ak lan ngay wax si loolu. waaw loolu damay remercier sama waa gox di féliciter waa Medina di féliciter sama staff ak sama fans club bu nekk Parcelles Sips ak Guédiawaye parce que du ma naa man damaa yëg ci kaw scène bi rek def lu ma war a def mais lépp ñoom la. mais El Hadj ak xale yu jigéen. non man maa am soxna man soxna laa am soxna nekkuma sax si yooyu. mais xale yu jigéen ñoo bëgg El Hadj. waaw bëgg nañ ma macha allah mais ci en tant que seen waykat ñoom ñu nekk samay fans en tant que loolu. El Hadj noo gisee initiative bu defee bi match Malaxman ak rappeur. non di ci kontaan yàlla def ñu defee ko sama koñ ma dalal leen yàlla tamit sigil ma sagal ma dugal bii bi. xam nga bii bi yaa ko dugal. waaw yow maa fëkk caax yi rey. temps daa am lu mu sangoo ko. à domicile la c'est normal waa Asiko yëgal ci kaw ma yëgal ci suuf c'est normal. El Hadj jaay naa la baax a baax. waaw sant yàlla. musique moom am na jàmm yàlla na jàmm yàlla.